bu soobee yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci mu jëriñ leen ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu nu wax rek ngir ñoom ñu dégg am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu jëriñu ci incha allah ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu waat cee jëriñu wala ñu war ko déglu duñ ko déglu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni nu leen ko digge woon mooy ni nu baaxoo woon a waxtaane yonente yi ñu diggoon leen ni fas nañu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimu Rasuul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëggi waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ko xereñ du def dara ci ludul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ko nangu dogalub suñ boroom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rekk mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lu mu doon rekk di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñ boroom loolu moo waral mu doon ko dund ci xel mu dal dund doon ko set ab xol dund doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay biddaa woo leen ci jikko yu rafet
Sëriñ Tuuba doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ko am ab yëg-yëg, doon ko dëgër ak nammeel. loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Sëriñ Tuuba. nan la meloon? Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. mu doon ku woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ku am ak yëg, doon ku set ci aw yaramam, waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor, te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dalli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der. mu doon ko set ab xol, doon ko amuk ñeewante ci nit ñi, doon ko amoon yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuuba. mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rekk fi mu jawal. bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp, doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam. mooy kan? mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Maam Balla, moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu bàyyi mi ngi tudd Habibullah, mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane. seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro, ay tukkulóor lañ woon. waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi ci xabila gu ñuy wax alu Moodi Nalla. Alaaji Seex Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeyee mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca gébbal. ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay, ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma fenti ñang doyloo ko, may ko rakkam ju ñuy wax Aram Ñang. Aram Ñang moom yi moo jur sunu Maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111
mi ngi